asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy ñëw ci suñu tomb tey bi nga xam ni mooy jëye ju mag ji xew ci Tiwaawan bërki démb, ñu sànni ay kàddu yu ndaw rek ci kooku ñuy wax Jéggi Jóob, directrice la woon ci benn bërëb boo xam ne bi day saytu mbiru réew mi. yàlla dogal bi nguur gu bees gi ñëwee, jortu naa ne dafa yàkkamti ba démissionnel boppam. loola nag am na ci droit, ndax démission ci liggéey la bokk, dàq ci liggéey la bokk. bi muy démissionné it nag wax na ci ay waxam yu bare jaru ko woon, ndax ba ñu lay fal dañoo jàpp ne citoyenne sénégalaise nga, am ngay compétence, su ma juumul juriste de formation, ñu jël dara jox la. donte nag ku ne xam na ne réew mi moom bari na fi loo xam ne laloo politique. ala kulli xaalin loolu lépp amul importance. li am importance mooy bërki démb dañu ko convoqué gendarmerie. convocation ba nag lañu wax ne moo tax mënoon naa dimbali boppam ba mu bañ caa am. ngay am stressu jóg ak wàcc ak yéeg ak dugg ak génn ak ñu laaj laak ngay tontoog loolu lépp lu mënoon a ñàkk la. noppal sa bopp nga continuer di opposer, donte xam ngeen xel ne moom yéen seeni wax jeex na bu yàgg. Macky laa faral ak APR laa faral ak nangam ak nangam, kenn mënut a privé droit yooyu yëpp jël bi moom sotti na bu yàgg ba ngeen xalangu. kon su ngeen xamoon la ngeen xam, da ngeen di noppal seen bopp te xam na réew mi day avancé incha allah, waaye dootul dellu ginnaaw, yaakaar naa ko. convocation bi ñu ko convoqué fële nag am na ñoo xam buñ ko déggee dañ naan fu ñu ko teg, dañuy acharné wu, maanaam dañuy singili nit nangam. waaye li nga xam ne daal moo sax te ñëpp daanaka ci lañu ànd maase mooy nangul woon a joxlante lengey, def passation de service. mooy service ba daal dañ la faat faloon, jox la responsabilité ya. soo demee ba nga xam ni yaa nga fay jóge, danga koy teg ci loxoy ka nga xam ni kii moo la fay wuutu. loolu mooy yoon. ñu notifié ko wax ko ne ko da nga ñëw teew, am ay këyit yu mu yor yoo xam ne yii da ko war a teg ci kaw taabal ji. këyit yooyu moomuloo ko, réewum Sénégal la ko moom, te ci la ñuy sukkandiku ba xam la fa xew ak fu ñu jëm fan la. nga lànk ne doo ko joxe, kon da nga wuy ci gendarmerie. ala kulli xaalin loolu mooy coow li muy bari loolu de man laa ci jot a dégg bi ma gëstoot, loolu laa gis. kon bu kenn jaxase xelu nit ñi di leen wax loo lu bokkut ak li am. jëye jooju xew ci Tiwaawan, ay gune ñoo faatu ci daara lañ ko tudde. ab néegu ñax moo tàkk ci seen kaw ba ñeent faatu ca ci déegu metti, wala iyaazu billah. yal na suñu borom àggale seen ndaw ca aljanna. yal na yàlla jox seeni wayjur xolu muñ. metti na fu mettit yem, tiis na fu tiis yem, waaye lépp nag dafay dellu si ci di wone réew mi nga xam ni moom la ñuy yeewoo, insécurité bi nga xam ni ci la citoyen yi di nekk, wala ñu yóbbu leen ci insécurité bi. ñenn ñi ñoo ko créer seen bopp, ñenn ñi dañ leen ko forcer. nga xam ni bés bu ne sa bakkan bii, sa alal ji, sa njaboot gi mën nañ la ko tayleel ci caaxaan te doo am foo koy jooyee. nguur yi fi mës a nekk yépp di ci teg seen bët te duñ ci jéem dara
lu dul daal jëye ju mag a mag a mag day am ñu génn ci rajo yeeg télévision yi xaatar xaabar ŋaabar lu na ñu def ko ci 3 fan ak 4 fan buñ ca paree gas suul ba beneen jëye dikkaat loolu dafa war a jeex ci misaalu daara jooju su fekkoon ne tey réew mi day dox ci yoon gouverneur yi lan moo tax ñu fal leen ci ay dëkk jox leen ay salaire jox leen oto lan moo tax ñu fal leen préfet yi lan moo tax ñu fal leen sous-préfet yi lan moo tax ñu fal leen lu weesu taxaw ci soxlay askan wi bu dee ci wàllu daara IA yi ak IEF yi lan mooy seen njëriñ ndax daara dëgg la boroom daara ji war na mën a dem bindu ji fan lay bindoo est-ce que won nañ ko yoon wa parce que ñu ci bari jànguñu xëy na luñ ko mën a xamee mais ñoom IEF yi IA yi gouverneur yi ak préfet yi matu leen am xëy ñu xam fu daara di xëy bëccëg bu ne donte fukki xale fa ne pour ñu xam ko matu leenum xëy bu 8 heures balay midi gouverneur u Louga mën naa xam ñaata daara nekk ci biir dëkk bi am na association yi daara yu ko mën a wax waaye ay enquête police ak gendarmerie mën nañ ko koo wax nga fay wàcc périodiquement di xool ci yan condition la xale ya nekk lekk ak naan xëy na kenn mënu koo matale à 100% waaye nga xool condition d'hygiène yi xale yi ndax ñu ngi sangu ndax ñu ngi fóot ndax fa ñuy tëdd amul promiscuité ñoq-ñoqaloo ak buuxante bu bon boo xam ne mën na sax jur ay jikko yu bon ci gune yi ndax amul ay mat amul ay fel ndax amul ay teeñ ndax dañuy tëdd ci suuf sa di saxe ndax xale yi kenn exposé wu leen ci ay risques yoo xam ni mën na leen a wéradil wala mu faat seen bakkan loolu bu fekkoon ne defoon nañ ko ci daara yépp daara jee xale yi ñu dajale leen jaljalee leen fa ba lii dikk mën na am du am kon am na ñu deful seen liggéey tamit waajur yi jël seeni doom di ko dugal ci conditions yi ñu ci bare xëy na yedd yërëma ko gën dëgg la doom ku ko jur war ko toppatoo waaye léeg-léeg dañuy néew doole lool ba jéggi dayo te loolu naga fi ne di nga jël sa doom yóbbu ko xale ba daanaka yelwaan lay añe sëriñ ba daanaka amul lenn lu dul xale yi bu ñu xëyee yelwaanal ko as ceeb ak as dugub parce que réew mi moo doxul réew mi avancé wul alal ji fi nekkoon dañ ko daan saax-saaxee di ko def ci ay caaxaan rek en tout cas daara moom bokkutoon moom ci ñu ñuy dimbali te citoyen sénégalais war na mën ni wax ne man sama doom ji ma jur de dama bëggoon mu jàng nangam ñu créer ko condition yum ko mën a amee même état bi waroon na mën a am nii école privée yi amee am école état ci wàllu njàngum français waroon na mën a am école privée yi muy mel na daara joo xam ne ñi nit a koy defar waaye état bi waroon na mën a am daaray boppam joo xam ne ji état bee ko moom di ca jéem ni muy jéeme ci daara yii ñu fay jàngale alquran di fa jàngale xam-xam di fa jàngale leneen ak leneen su boobaa xëy na condition yi ne ci daara yi dana wàññiku ndax ñoom état yi xëy na créé wuñu ay daara yi yeneen diine waaye ñu ngay subventionné daara yooya di leen jàppale seen kéemtalaay kàttan ba ñoom ñu mën a toog toogaay bu jekk di yar suñuy doom di jàngal suñuy doom kon loolu moo waroon a nekk ñu recenser daara yi xam fu ñu ne ay nit ñu leen fay yebal ñuy xool ci yan condition la xale ya ne
su mënta nekk ñu tas daara ja ñu dem xale yi bu ñu mëntu sangu mënuñu ne watu mënuñoo sol col gu baax amuñu dàll yu ñu génne fa ñu tëdd ma ngay saxe wala ma ngay tilim di buuj ñu ne ko lii danga koy defar bala ñu fee dellu siwaat bëggatuñoo fekk xale yi ñu mel nii bu ñu nekkee ci néegu ñax di fa dajaloo wala ci mbaar di fa dajaloo ñu ne ko lii wërta nekk bu ñu fi dellu siwaat muy mel nii su fekkee ne lii mënoo koo dindi yow wuti leneen loo def te libéré doom jàmbur yi ñu dellu ci seen ndey ak seen baay loolu lay taxawaay état war a doon loolu moo war a nekk way jur yi nag ñoom wax seeni wax jaru ko bëgguma nag benn sénégalais di profité ci lii nag di joxoñ baaraam itam daara yi am nañu ko mën de xëy na ñoom ñay tabaxi daara ñay jël ay millions di ko def ci daara yi def naa waayu suñu mbokk ma waayu Sénico ja nan ja yal na yàlla yokk xéewalam te yokk wéeram yokk gu fanam am nañu ko fi def ñooñu bu ñu taxawoon tey jii ne daara ji li fi xew su boobaa ñu mën leen a nangul loolu parce que ña ngay def la ñu mën waxuma la loolu sax waaye quartier bi daara yi nekk ay nit a nga fay am la ñu bëgg lépp te dimbaleewu ñu ko daara yi dëkk ba daara yee yeewoo daara yooyu ñuy wax yi ci Sénégal yépp nag bu ma kenn indi li wax bu Tiwaawan bi taxumaa wax fépp ba tax may wax tàmbalee ci Louga gi may yeewoo ña dëkk ca biir koñ ya war nañoo mën a dimbali daara yooyu ba ñu au moins néegu ñax bañ faa am ñu defal xale yi mbaar mu tane dër ko ba mu baax ñuy xëy di ko baleel seen bopp kon loolu ku ko deful danga war a téye saw làmmiñ yow amoo looy wax ci daara yi nangam ñaata milliardaire a nekk ci Sénégal ñaata millionnaire a nekk ci Sénégal bu ñu xëyee suba ñëpp a ngi ciy teg seen bët nit ñaa ngi di xew di baatare te defuñu ko ci daara yi kon réew mi kenn waru fee tudd daara kenn waru fee tudd daara parce que defalu leen daara yi lu tax ngeen leen di tudd ak di wax ci ñoom daara yooyu nga xam ne ñoo yor image bu ñaaw boobu ba ñu mën leen a am baat buñ leen di teg bu ameet yéen a ngi gis bu kokki bi ñu dajale fa junniy xaleek nangam kër sëñ Mor Mbay Siise Fass Touré kër sëñ Moxsin Diop du ma tàyyi ci di lim ñooñu ak ñeneen ñu mel na ñoom ñoo xam ni xale yaa nga ci condition yu baax yoo xam ni ña nga leen di jàngal di leen yar di leen jéem a yor seen kéemtalaay kàttan lu tax duñu tudd ñooñu bu ñuy joxe exemple lu daara dëgg waaye nga fekk benn waay boo xam ni ci boppam la ne rawatina nag lii xew ci mbedd mi gune yi ngeen seen ñuy yalwaan li may wax ñépp gis nañ ko di ci teg seeni bët boo xëyee suba ku ne yaa ngi yëkk di lijjanti juróomi dërëm wala suukar wala ginaar wëndeel ko ci sa bopp dem di ko saraxi gune yu xees yi nekk ci mbedd mi duñ sol dàll bu dee sedd la amuñu lu ñu sol ñu ngay kof-kofi naaju tàng wi noonu 6 heures du matin bu may génn soxla su may dem su ma daj fii laay dajeeg ñoom léeg-léeg guddi la ñuy wàññeeku bu ñu ñëwee fii ci koñ bi di wan waa koñ bi ne dañuy jàng dem daal di ngono dem tëri bu ñu xëyee suba wuti xaalis tàmbali woon nañ ko fi jéegu mi may tudd ci bi may tàmbali am nay jamono ñu defoon fi benn espèce de bruit coow noonu ca kaw dañuy delloo xale yi yalwaankat yi dañuy delluwaat seen dëkk nangam aywa ba ñu dawee ay fan coow la ne kur dañoo deltu ginnaaw te loolu mënoon a saafarawu kon ñii fi nekk tey ñu ngi leen di woo ci ñu àggale loole ñu fi tàmbali woon gune yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd mi lijjanti ko yomb na fu 9 heures jote xale boo fekk ci mbedd mi jàppal yóbbu police wala gendarmerie waroon nañu mën a am sax ci xale yi ci biir quartier yi ay comité xale yi créé ko bés bu ñu xëyee suba am lu ñu leen mosal pendant 1 mois 2 mois buñ ko defee léegi liy jeex da ngeen ko bëggul mu deñ ay xale lu góor yu am kàttan ñu karkarloo leen te bañ leen a gaañ
kuñ ci jàpp ana fu sa sëriñ 9h warut a fekk xale mu nekk ci mbedd mi di yalwaan ñu may leen nag ba 9h ndax ñàkkul sëriñ daara bopp ma nga ca di góorgóorlu di def lu mu mën di jàngale waaye faw xale yi yalwaanal ko as lëf lu mu mën a yore boppam parce que moom it kenn yoru ko waaye loolu 9h doy na ci bu 9h jotee xale bu ñu fekk ci mbedd mi jàppale yóbbu police wala gendarmerie woo ka nga xam ne moo la yebal bu ñëwee ñu ànd ak moom dem ba ca fa nga nekk ak ñoom ñu xool ndax daara la xool ndax condition ya nga fa nekkee baax na xam fu sa ndey dëkk ak sa baay ndax mën nañ laa delloo ñu delloo la moom mii ñu jàpp ko daan ko ay daan léegi yëf yi jeex jàmm ak salaam kon taxawaay nguur a ko mën a def man wax képp laa ci mën sama moroom wax la ci mën waaye nguur gi bu ñu bëggee lii saafarawu matu leen xëy matu leen ngont kon ñu yemale kàddu gi fii ba beneen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu